bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammad wa man wala assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi tedd yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi kilifa yu tedd yi nga xam ne ñu nekk ci jataay bi bàyyiwuñu kenn di jël seeni nuyoo ca na mu gën a rafete na mu gën a mate na mu gën a selle teg ko ci loxol Cheikh Ahmadul Badawi bi nga xam ne moo fi teewal a Cheikh Abdul Fattah teewal fi a Cheikh Abdul Baraka mu jàll leen ñu ko ci mboolem ñi fi teew ñëpp di kilifa yu góor yi ak yu jigéen ñi bàyyiwuñu kenn di leen ziyaare leen jox seen wàccuwaay bu baax di sant suñu borom tabaraka wa taala bu baax a baax ci fekke gi ñu fekke waat ren ak tal gi ñu ko tal ca loolu amul kenn ku la ko mën a defal ku dul suñu borom tabaraka wa taala ren la fanweereelu at fanweeri at ay at la diggante bi ay nit judd nañ fi faatu fi ay nit daan ko fekke wuñ ko kon ñi nga xam ne fekke nañ ko ba ren ñoo ngi yeesal suñu sant suñu borom bu baax a baax ñaareel mooy am nañu ko daan fekke daan ko tal ngir tal ko ren na tënuñu ko loolu it xéewal la goo xam ne suñu borom moo ko defal nit muy fi xéewalu tal kon ñoo koy sant bu baax a baax di ndokkeel bu baax a Cheikh Mouhamadul Fadil ibnu a Cheikh Abdul Fattah ñi nga xam ne mooy jëwriñu daayira xidmatu alxaaji Mouhamadul Fadil bi ànd ak moom ci liggéey bii muy Serigne Baye Galas Mbacke ak ay rakam ay xaritam ñi mu àndal liggéey bi ñëpp. ndokkeel gi li ko waral mooy fanweeri at ni ma ko waxee léegi du lu ndaw kooko génn ci suñuy at ñaare ca daara gi la ñuy fekk lii ña ngi ko sose woon ca bi ñu nekk daara gi bi ñu koy sos si bi ñu nekk ci daara gi nag ay ndaw yu doon def loo xam ne moo xew ci dëkk bi mag ñi di ko def ñuy toppandoo la woon muy màgg ba ak si fii waaye yàlla def na tawféex mboolem ñi ngi ko daan àndal ci jamono jooja ku ci amul ngànt ñàkk nekk ci réew mi teewul fee teew yaa ngi séq ak moom mbir mi na nga ko seen séq ak moom ba ñuy def ci ca bu njëkk ni ma waxee wuute na ak léegi moom ku ko ci séq ak moom rek melokaanam la ak jikkoom ju rafet jum séq ak yow am na noo xam ne bu ko doxale woon ñëpp téye ji seen loxo génn ci waaye nag ñoo ngi ko ci ndokkeel kon ci jikko ju rafet yooyu nga xam ne moom lay ànd ak ñun jamono gi nekk di ko seereel mbooloo bi loolu mënut a ñàkk ni ko Serigne Salif waxee nag dugg ci waxtaan wi ca fas yéene ko gàttal insha allah nga xam ne alhamdulilah looloo taxoon sax ñu tànn thème bi ngir bëgg mu gàtt xëy na bu dee yenn thèmes yi mën ngaa am ñu lay wax nga naan ma àggale wala dara waaye xekkam yi moom xekk ma boo daaneel rek mën nga caa yem ndax buñ jëloon benn rek mu doy sëkk xekkami Cheikh Mouhamadul Fadil mi na xekkami Cheikh Mouhamadul Fadil ci la ñuy waxtaane xikma nag wax lay doon joo xam ne ju gàtt lay doon lamboo ay maanaa yu am njariñ ci rëy lool ñu mën cee sharx ay téere ñu mën cee sharx benn xikma mën na si koy sharx ay safahaat maanaam mën na si koy leeral ay page yu bare loolu nag suñu borom da ko ca defaloon tawfiq ay nit la ko yàlla jagleel ñoo xam ne seeni wax day gàtt fasu fees dell ak maanaam fees dell ak ay njariñ nga mën koo jariñoo ci waxtu nekk Cheikhul Fadil yàlla defaloon ko ci mu amoon ci tawfiq lool ñu koy wax benn par benn luñ ci mën a saax ko bu gàtt bokk na ci waxe Cheikh Mouhamadul Fadil radiyallahu anhu nee na woon saa boo ne taafeer weer muy saa boo séenoo weer na nga xam ne weeru lëm génn sa dund ca dootu dellusi ba mukk nee na saa boo séenoo aw weer ba gis ko
xamal ne weeru lëm génn sa dund yow goo xam ne dootu delsi yëg-yëg boobu nga war a am sa dund mi ngi wàññiku ca dootu delsi mukk. bokk na ci wax Cheikh Mouhamadou Fadal radiyallahu anhu daana wax ne xajoo naa leen xajoo seeni bang-bang xajoo naa leen xajoo seeni bang-bang képp ku jaboote aw nit ñaari jikko yooyu war nga ko bàyyi xel xajoo njaboot gi bu baax waaye xajoo bang-bang yi matadi yi nga xam ne mi ngi feeñ sa diggante ak ñoom nga di ko dékku bañ leen a jaay doole bañ leen a jaay daraja bañ leen a won ne leen doo seen moroom waaye xajoo leen ba noppi xajoo yi bang-bang olof day wax ne dee suma yaakaar yab ma waaye Cheikh Mouhamadou Fadil moom bañut loolu ndax day fexe ba jariñ nit ki rek. bokkoon na ci waxi Cheikh Mouhamadou Fadil radiyallahu anhu nee na boo yéenee ñëpp jàmm ku am jàmm da nga am jàmm ku amul jàmm yow da nga am jàmm. nee na boo yéenee ñëpp jàmm ku am jàmm da nga am jàmm ku amul jàmm da nga am jàmm ndax suñu borom mi nga xam ne mooy assalaam di joxe waate kon jàmm bi moo lay defal jàmm lu la nit yéene ab safaan yow jàmm ngay am. moo tax ñaan la yéene néeg la borom moo ci fanaan Cheikhul Khadim daana wax ne liñ naan saan wuy dem di del si day xanaa xooxub déem doy na ca nee na kon day darul lu baax waaye bu dee lu baax lu mu gën a rëy gën ca kon li nga yéen nit ñi ko bàyyi ci xel baax. jàngaloon nañu moom Sëriñ Tuubaa ne nit ki boo ko yéenee ñaari nit bu ñu yéenantee ki yéene nit ki ab safaan kee yéene ko aw yiw bu guddi jotee ñaari yéene yi dañuy dage ci ku nekk jëm ci ka sa moroom kañ la yéene ñu dagee ci mbedd mi ne kirtim di xeex ku nekk bëgg a jëm ci sa moroom ñu di ko def nekk fa ba jant na la fenk ku nekk ne naa dellu fa mu jóge woon ba suba nga xam ne yow mi yéene woon lu bon laay del siwaat ci yow yow mi yéene woon lu baax laay yéen del siwaat ci yow. kon loolu nit ko nekk war ko bàyyi xel yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ab jullit ngëm yàllaam du mat lu dul ne li mu yéene boppam daf ko yéene moroomam. bokk nañ ci waxi Cheikh Mouhamadou Fadil radiyallahu anhu daana wax ne ak ndawal day jërto xër ndax saa boo ko gisee xamal ne bakkan rod na ak ndawal jërto xër ndax saa boo ko gisee xamal ne bakkan rod na di lu mat a bàyyi xel mbokk yi bi lu mat a bàyyi xel bakkan boo xam ne bindoo ko nga war cee bàyyi xel ne yàlla terale la ko war nga cee am nag ak doylu loolu leen ci nett li lu ndaw loo xam ne sëriñ Modou Mamoun Niang xafidahu llahu taala wa raa wa atala baqaa moo ñu ko nett li woon ci ngan gum àndoon sëriñ Abdul Ahad dem Ndakaaru gane ji Alaaji Njóga Kebe mu ne ci biir yoonu ngan gi ma jàng ci ñetti bind nee na bi ñu tollu Tëngéej motaar yi dar ñu mbooloo mi riir ñu naan sëriñ Abdul Ahad moo fi ñëw tëli bi fees dell ak mbooloo sëriñ Abdul Ahad daf maa tàpp ne ma Modou Mamoun day sa wallahi xamal ne sama bis bii xàmmeewu ma ko nga teg ma sama jaar ma jëm ca këru dëgg benn yéegi gi laa cam nee na ngi ma ba àgg ca kër Alaaji Njóoy Kebe nee na ñu wër kër gi ba kër gi rek biñ ko wëree ba kër gi rek nee na ñëpp di yéem kër gi sëriñ Abdul Ahad toog daal na ko njuga mu ne ko Mbàkke mu ne ko bu àdduna doon kër demaa la am nga kër waaye àdduna doon kër muy ñaareelu bind nee na ñetteelu bind ba mooy teraanga yi dafa noppi ñu sàkku ci sëñ bi mu ñëw xool teraanga yi nee na ñu werele ko maanaam ñu teg ko bool yi ci werandaay bi mu bari lool bool bu ñu ubbi rek ñu lem cam xar nee na ñun ñii nit ñëpp rek suñu xel moom appétit lay am nee na sëñ Abdul Ahad moom ñu xool ronkoñ yi fasto ci sikkim bi ndeke sori na lool mu ne sallahu ndegem mbindeefa sañal moroomam mbindeefam lii xar moo xam ne bi ko suñu borom yi bind jàppale ko ci ab kawar nga rendi ko fulli ab darab génn yére biiram teg nee teg ko ci taal di ko wëlbati ba mu ñor xomm ci yéegal ko sa yaram ku jaamuwut yàlla suñu borom mi la bindoon bu lay lakk du ko yaramam ndax sañ na kon loolu mooy bind bi nga xam ne jàngee ko ci bokk na ci wax Cheikh Amadou Fadal radiyallahu nee na loo dégg ci nit boo ko gënee gëm ci li nga xam ci moom la nga dégg dalaa gënal li nga dégg ci nit boo ko gënee gëm ci li nga xam ci moom la nga dégg dalaa gënal loolu lu mat a jàngat la da ngay xam ci nit ay mbaax yu dul jeex xam yoo xam ne yaa ko jëflanteeg moom xam ko nga nangu koo weccee benn safaan boo dégg ci moom da ngay dégg ku naan la man de sawaay fi ma ko tegoon
waaye ndekete dégg naa def na nangam nga xam ne yow li nga dégg day mel ne moom nga gën a jàpp ca nga xamoon ci moom bàyyi lépp ngir safaan moo tax ne li nga dégg ci nit boo ko gënee gëm ci li nga xam ci moom la nga dégg dalaa gënal. boo ko ne wax Cheikh Mouhamadou Fadal radiyallahu anhu daana wax ne ak muñ suuf képp laa ci ñee ak muñ suuf képp laa ci ñee suuf ñi nga xam ne ñu ngi ci kawam di def lu nekk ci kawam mu ne dégg rek wan ni ñu defuñu dee nee na moom rek la ñee ci ak muñ nee na ak taalibe maam Cheikh Ibra Fall rek la ci ñee. boo ko da cay waxam radiyallahu anhu nee na kër moo koy yor waaye toog yoru ko kooku nit dafa ñëwoon jàmbat ko këram Sëriñ Fall na ko bindal kër mu bind ko mu ne ko waat bindaatal kër mu bind ko mu ne ko lii moo yor kër moom kër moo koy yor waaye tooge loxoy neen yoru ko loolu it képp ku mën a ku nekk war na ci bàyyi xel bu baax a baax na ko Sëriñ Tuubaa waxoon ci nax ju rek noof laay loxoy neen moom nit ku bëgg dara ku nekk doo ko def ndax du indi dara. Cheikh Mouhamadou Fadal bokk na ci ay xekkamam radiyallahu anhu nee na ab am di ñaar moo koy yàq tege lu mëneeful ak gànt lu mëneef tege lu mëneeful ak gànt lu mëneef nee na ñaar yooyu ñu yàq ànd am sa xarit teg ko lu mënul loo xam ne mënu koo jëfee ba noppi nga ko ci nattu ci boo ko defee sama diggante yow rafet boo ko defut nag da maa yéenewut nee loolu da yàq ànd nee na waaye nit teg la loo xam ne leer na ne mën nga ko lool ba noppi nag nga gànt ko cam xam ne moom du sa tële ko waaye sa ñàkk koo defal la tax nee na moom it nag day yàq ak ànd. bokk na ci waxi Cheikh Mouhamadou Fadal radiyallahu anhu daana wax ne jigéen mënut a taxaw jub xocc faw mu wéeru ci nit kon yow mi borom këral nangul mu wéeru ci yow jigéen mënut a taxaw jub xocc booba ku ñu xam bàyyi diw mu ñu xam moo ñëwoon jàmbat ko soxnaam ca la ko metti ci moom Cheikh Mouhamadou Fadal ne ko jëlal gob bi taxawal ko te bu ko wéer fenn waxuñu samp ëllër bi bopp gob bi mu ne ko taxawal ko bu taxee bopp gob bi rek mu daanoo genn wet bu taxawalee bopp bi rek bu taanoo genn wet ba ci daal suñu fan na ko wéer ko ci permi mu wéer ko ci permi mu ne ko Mbàkke xaw naa fay sonn mu ne ko waaw dama lay jàngal adduna dama lay xamal ne jigéen mënut a taxaw jub xocc faaw mu wéeru kon nangul mu wéeru ci yow moom moomu dem ba ci yàgg mu ñëw ne ko Mbàkke de soxna sama doon wax léegi daal mënatuma ko muy wàcc naa ko mu dem ci ñaanu ko baat mu wàcc ko mu dem suñ fal na ko ne teel déglu wuyu ko ba mu wax ko ñaareel ba ñetteel bi suñ fal na ko diw dégg naa li nga wax ca lu ñu am nga bàyyee leen ko ca yéene leen ko bokk na ci wax Cheikh Fall radiyallahu anhu daan wax ne adduna jëpp benn fan la muy tey démb wees na loo ji def doon jàll na suba xamoo dana fekk wala déet kon góorgóorlu ci tey fexeel ba sa tey jag ne nit ku nekk nag góorgóorlu ci ab bisam mu jag bokk na ci waxi Cheikh Mouhamadou Fadal radiyallahu daan wax ne boo bëggee mucc ci gémmiñu nit ñi gémmiñ damaa jàpp mu ne boo bëggee mucc ci gémmiñu nit ñi da ngay def gémmiñ gu nga def ca la nga man nga def ca dara boo ko defee day duñ la gémmiñu waaye dañ lay ñaanal rek ca booba nit ñi woon ne ko man ne mbàkk gémmiñu nit ñi lañ maa jàpp mu ne ko dañ ci defu dara rek boo def gémmiñ gu nga def ci dara day dañ lay ñaanal waaye duñ la gémmiñu boo ko ne waxi Cheikh Mouhamadou Fadal radiyallahu daan wax ne kilifa bu toogee ci barab ay nit di ko siyaare te ku ñëw ngëb dara teg ko ci loxoom bu nit agsee ñëw la loxoy neen buy dem war ngaa ngëb dara teg ko ci loxoom ndax xam ne amul lu joxe nee ne booy def toog ci barab kilifa ku ñëw ngëb dara teg ko sa loxo am ko agsi ne joxe ñëw la loxoy neen nee na buy dem war ngaa ngëb dara teg ko ci loxoom ndax amul lu bayu dara fen boo ko ne ci waxe Cheikh Mouhamadou Fadal radiyallahu anhu nee na nit mën naa suufeel boppam waaye bu mu nangu ko ci jàppale nee na nag mën ngaa suufeel sa bopp mën ngaa mu des fii suufeel sa bopp waaye bul nangu ku la ci jàppale man ku la bëgg a toroxal lànkal mën ngaa wàcc mën ngaa suufe mën ngaa taalibe mën ngaa lu nekk waaye ku la bëgg a toroxal nag sa insaaniye nag karaama insaaniye gi nag na nga ko garde nag ak ku mën a doon jàkkaarloo moom nee na nit kon mën naa suufeel boppam waaye bu mu nangu ko jàppale waxoon na ne bokk na ci waxam radiyallahu nee na ni ganaaru jaboot biire mi ay cuujam yi muy wuuf yërmaane ju ko raw laa ëmbal mbindeef yépp ni ganaaru jaboot nee na
ni muy yërëmee mi cuujam yi muy uuf nee na yërmaane ju ko raw laa ambal mbindeef yépp ca booba ci bisub iid la ko waxoon sama waju neen dañoo julli ba noppi mu taxaw fii ci bisub iid bi wax ko ne dama leen bëgg a xamal ni ma demee mbindeef yépp mi ngi mel ne ginaaru jaboot bu uuf ay cuujam benn cuuj feddi ca dem fële di for ab caali seen ko bëgg koo këf nee na buy wala ci cuuj ba xër gi muy am ci cuuj ba mucc xër gu ko raw laa am yërmaane ju ko raw laa am ci mbindeef yépp boo ko di cee xam radiyallahu anhu nee na ngeen xam ne murid du alali baadoo la tànneef ngeen kum doon ci yéen taalibe yi dëkk ba mu jógee ñëw fekk ci sëriñ bi moo gën ca tund wa mu dëkk kër ga mu jógee ñëw fekk sëriñ bi moo gën ca dëkk ba mu dëkk néeg ba mu jógee fekk sëriñ bi moo gën ca kër ga mu dëkk moom ma fa jógee fekk sëriñ bi moo gën ca néeg ba mu dëkk kon tànneef ngeen waaye nag maa ngi leen di xamal ne ku ñu tànn day def lu ñu tànn ku ñu tànn day def lu ñu tànn boo ko nañuy wax radiyallahu nee woon na yéen waa Tuubaa ay seetu ngeen ab seet nag day moytu ab gàkk ndax bu gàkkee lii seetu ci moom gàkk walay gis xaw mu feeñ ci moom boobu sama waju nee na dañoo tax bisub iid la bisub koor la dañuy wax fas kumte nee na ñu julli gee ba noppi sëñ Fallu jël rajo bi ne yéen waa dëkk bi na ngeen xam ne ay seetu ngeen nit dana jóge ci réew taax yor fa ak xar gépp peñam muy pantalon tubéy pantalon jëm si Touba ne ginnaaw Touba la jëm si day doglu suñ ndime yii suñ tubéy yii sol ko nee na bu ñëwee ci Touba nag di dox ba ci yàgg mu gis ku sol xar géppëñ gam fa bàyyi woon danaan xanaa kee gan la ne man ñu ne ko déedéet fi la dëkk de mu ne kon de bu ëllëgee bu ma demee indaale saa tubéy yaa ko yóbbee gàkk bee tax nee na am koo xam ne dafa am mbaxana mi am mbaar mi ci kanam bi bàyyi ko fa wut suñ laafa yi sol ko ak si dox ba ci yàgg mu gis ku sol mbaxana mu mel ne man fa bàyyi woon mu ne xanaa kee day gan ni man ñu ne ko déedéet mu ne kon de bu ëllëgee bu may ñëw indaale saa mbaxana mu ne kon da ngeen xam ne ak ab gàkk ab seetu day moytu ab gàkk nañ bàyyi xel ne amoon na jamono fii ci Touba bu jant yi bëgg a soo ginnaaw takkusaani suuf buñ masaan gis nee nañ ku sol tubéy tubaab ci dëkk bi daanañ yëgle ne na ngeen defaru ndax saay-saay yi ci dëkk bi kon booba tubéy tubaab raaroon na boo ko nañu wax Cheikh Amadou Fall radiyallahu anhu nee na booy jariñ ñi ci àdduna dañ lay ñaanal wërsëg yu yokk kon boo bëggee wërsëg del jariñ ñi nga nekkal nee na boo bëggee gudd fan del ñaanal ñi la jiitu ñu lay ñaanal nga yàgg fi yàgg li la yónnee ñaan kon boo bëggee wërsëg del jariñ ñi nga nekkal boo bëggee gudd fan del ñaanal ñi la jiitu boo ko dee wax Cheikh Amadou Fadal radiyallahu nee na mbub moo xool jékkul ci sab der bul ko solal sa mbokkum jullit nee na mbub moo xool jékkul ci sab der bul ko xool sa mbokkum jullit bul ko solal sa mbokkum jullit na nga jàppe ne sa mbokkum jullit moom mooy yow mooy moom rawatina nag sa mbokk damay faral di wax ne nit wurta am doyadi gu toll ni ki ñuy ñemee jëw mbokkam ci wetam mu toog ci jataayam loolu war a am kuy jëw sa mbokk bu la séenee daa war a noppi yow mi mbokkam waaye léegi li xew mooy dañuy naan sa atta dañuy añ sa añ di naan sa attaaya wala ñu naan sa café di la neexalee yàq sa daru mbokk dañ la koy neexale maanaam dañuy xam ne yow nii waxuma la naqare la waaye dañ cee bëgg loolu nag lu doy waar mbokk càgg nañ boo ko nañu wax Sëriñ Fallu radiyallahu anhu nee na sëriñ bu mag bi day kenn bañu ko ku ko réer rek moo am waaye sëriñ bi ku ko xam bëgg nee na sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu kenn bañu ko ku ko réer rek moo am waaye nee na ku ko xam bëgg ko te loolu ñëpp xam nañ Sëriñ Tuubaa koo gis radiyallahu anhu muy wax ci moom leneen rek da koo réere da koo xamul gàtt umpale na ko lool ndax bépp nattuwaayu mbaax bu ñuy tàggee nit sëriñ bi jaraw ñëpp radiyallahu anhu te loolu moom keroog bu bis pénc baa lay feeñ du suñuy wax ay waxama
Sëriñ Tuubaa moo toog bi su yàgg suñu bañ ko jabal nee na mu ne mbaa li ñuy wax yëg sa bopp yaakaaru leen ne mucc naa ci ñu ne ko ah Mbàkke loolu kay yaakaar ne moom dalul la mun ah kay saa bu mu tuddee tudd nit ci tëkkale bu ma sañoon bis penk di tey te loolu yëg sa bopp la te loolu yëg sa bopp la radiyallahu anhu boo ko nañu wax Sëriñ Fall radiyallahu anhu nee na jigéen ku ko munta muñ da nga koy muñal jigéen boo ko munta muñ da nga koy muñal boo ko nañu wax Sëriñ Fall radiyallahu anhu nee na nit waaw dane woon daa am ku ñëwoon ci moom wéré di woon Sëriñ Fall na ko na nga def mbaa yaa ngi te ne mu ne ko man ne Mbàkke maa ngi fi las-las rek bu déet las-las laseet leen ñot ñoti ndax nga ne ñokket waaw las-las moom laseet rek leen ñot ñoti ndax nga ne ñokket boo ko ne ci ay xikmaam radiyallahu anhu kum doon sec nettoyé loo ak fital mu koy nettoyé ba ci yàgg bunt bi wuti Sëriñ Fall jëmale ko ne waay mu ne ko Mbàkke mu ree na ko Mbàkke dara néewut kon nga jëmale ko fu dara néewut waay kon nga jëmale ko fu dara néewut waaw ak fital moom daraa ngi ceeg dara néewut ci yëpp nu jëm fu dara néewut boo ko ne ci wax Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu nee na nit boo bëggee seen diggante neex da nga koy jàpp bu wér nit kenn du ko cof ndax nit xëjul cori baaraam koo cof mu war ne nit boo bëggee seen diggante neex da nga koy jàpp bu wér waaye nit kenn du ko cof ndax nit xëjul cori baaraam nee na koo cof mu wadd bari waa na wallaay koo xam ne yaa ngi naan gisatuma ko lu tax ak ca fekk ne jëflante boo jëflante ak moom mu xam ne yow da nga koo cof da nga koo tuddal wala da nga ko doy dal ak loo ko mën a amal ci njëriñ mën na laa muñ day gor loo ko mën a amal ci njëriñ ndax am na ñoo xam ne jàpp nañ ne njëriñ sañ lay jëriñ kat tax nañu mën laa minimiser mën laa doy dal mën laa tuutal ca déedéet nag boo ko ñuy wax Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu nee na wolof njaay da nee na sàmba mënul kanamam man gannaawam waaye maa ngi leen xamal ne yéen ñii de seenum sàmba bokku ci seenum sàmba moom man na kanamam man na gannaawam radiyallahu anhu boo ko ne jox Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu nee na doomi diw rakkal rek la fexeel ba doon diw ku la laal niin koo laal mu niin nee na man maay doomi diw mu ne doomi diw rakkal rek la fexeel ba doon diw ci boppam ku la laal niin koo laal mu niin boo ko ne wax Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu nee na tuur samay ronkoñ day ci bëgg Cheikhul Khadim radiyallahu anhu farata laa ko def farata la de waaye farata laa ko def moom tuur ay ronkoñam ngir bëgg Cheikhul Khadim radiyallahu anhu nee na moom farata la ko def boo ko ne wax Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu nee na ku ci am ab taalibe sëriñ bu ci am ab taalibe loo koy defal bay boo lii moom ci la am ni Cheikh Abdoul Fatah mi suñu jëwriñ nga xam ne maay seen jëwriñ la ñuy wax ci suñu sëriñ ci lañ ko nangoo nee na sëriñ Fall la ko wax ne ko ku ci am ab taalibe ci yéen day bay boo lu mu koy defal mu defal ko fii ci àdduna lu mu koy jariñ ndax fee moom borom loxo si tuut sa dong lañ fa yaakaar ma Cheikhul Khadim lu waaye defal ci taalibe bi ma defal ko fii radiyallahu anhu bokk na ci wax Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu nee na sama bët yii moo munta gis ku ñuy mbugal sama bët yii moo munta gis ku ñuy mbugal ca booba Madina booba la nekk am ku jël yëfi jàmbur ñu koy fitnaal ba mu romb fa Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu ne bàyyi leen ko waaye ñu ne ko Mbàkke moom daa luubal yëfi jàmbur waaye man sama bët yii moo mënut a gis ku ñuy buggal radiyallahu anhu bokk na ci ay waxam radiyallahu anhu ñu ne ko man kaana lillaahi kaana allahu lahu mu ne man kaani li ku mu doon kaana lahu kookee koo nekkal rek mu nekkal la koo gis mu naan xam ma diw xam ma nu ma koy def nam ko defa tax ci jeexal Cheikh Amadou Fadal bokk na ci xikama mais nag boo dee def koo gis ne du waaja
waaye dana la romb di wéy ca doo ko xam ne boo dee def koo gis ne du waaju toog di xaar waaja nee na waaja dana la romb bu yàgg ca doo ko xam ne boo ko ne ci am dénkaaneem radiyallahu anhu benn muy Baye Afe Mbay wala Baye Moustapha Mbay ci Baye Afe laa ko gën a lënkal sama waaju nee na dañoo toog bis Cheikh Ahmadul Fadl radiyallahu anhu Baye Afe nuyu ko boobu Baye Sëriñ Ñang guy gi moo ko doon jàngal oto bàyyi nijaay as ne mu ne ko ñëw nga mu ne ko waaw mu ne ko toogal ma jàngal la li ngay bëgg a jàng ni ngay jëf leen teeg ña ngay gis loolu ngay jàng de néewaana fu mu jógee ànd moom dong oto néewaana lu mu wéete ma bëgg nag boo bëggee mucc koo gis na nga ko may ay teggin ndax boo ko defee day kenn du man ci yow dara ne ko waaye boo amul ay teggin day da nga def nit dara du man ci yow dara waaye da nga def nit dara la muy def ci yow kenn du ca man dara boo amul ay teggin da nga def nit dara du man ci yow dara nee na waaye da nga def nit dara la muy def ci yow nag kenn du ca man dara bokkoon na ci aw waxinam nee na wolof njaay nee na wolof nee na mbooloo mooy doole suñ fan la déedéet mbooloo mu boole seen doole mooy doole mbooloo mu boole seen doole waaye mbooloo mu tàqali ko nee na du doole bokkoon na ci ay waxam radiyallahu anhu nee na bu wërsëg day bu dee ñëw def yu réet mën naa gaaw a jeex waaye bu def toq day mën naa taa ca kenn du ko yëg dal na xanaa gis nañ ab robinet buy toq wi ndaw ñu bari mën nañ koy romb bañ koo faale waaye bu naan yëreet rek ñu naan ubbi leen robinet nee na moo tax wërsëg bu naan yuréet rek mën naa gàtt fan nee na waaye bu def toq moom mën naa tooy ba ñëpp jariñu ci ca coow la du bari xam naa nañ ñemane foofu kon ndax xekkami Cheikh Ahmadou Fadil radiyallahu anhu fees na lool ca bari woon lool wax dëgg yàlla benn la ñuy jeexale rek mooy fonk gi mu luy màndargaal fonk gu mu fonkoon Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mi doonoon léppam sama waju neen dañoo toog waxtu ginnaaw takkusaan loolu moom Baye Moustapha Mbay la woon Baye Moustapha Mbay yor ak naawalam di for xomi ngi gis gi ak new gi nekk ci kër gi di ko dagale ci naawal gi ba ëmb ko ci naawal gi dal di romb wuti buntu kër sëñ Fallu bi sëñ Fallu ko foo jëm waaye moo ko Mbàkke dama koy wàcc mu ne ko wuti kii kooku la ñuy wàcc di ko wuti dëppal nga xam ne gisul buntu kër bi waaye Sëriñ Tuubaa bi mu dëgg man la gis moom mu ne ko lu ñuy wàcc di wuti kooku bokk na ci ni mandargaal loolu it bis boo xam ne nee na dañ ne daa am ku ne attaayee démb jëre moo dàq jot tey ji Sëriñ Fallu waaw moo war a dàq waaye ndax attaayee démb ji moo gën a jege borom baraag bi moo war a dàq asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu